Gay, bienvenue sur KMF mobile. Fekkee yaa ngi soog di jot suñu ay vidéo ñu ngi lay fàttali nga abonné ci chaîne bi nga aimé vidéo bi nga partagé ko. Tey dañoo ñëwoon pour wan leen naka ngay def ba retirer sa ami Facebook boo xam ne daf la demandé woon ami nga accepté ko ba pare léegi yow da nga bëgg a retirer par défaut boo ñëwee nii sa Facebook voilà cliquer sa Facebook boo duggee nii sa Facebook voilà sa menu Facebook mu ngi nii voilà pour nga bëgg a retirer nag da ngay ñëw nii ci sa profil boo ñëwee sa profil Facebook par défaut gisoo sa profil mu ngi nii léegi nga ñëw boo xoolee ni say amis ñu ngi nii nga ñëw fi ñu bind tous les amis après nga cliquer tous les amis voilà actuellement boo cliquer daf lay indi sa ami yëpp. léegi yow boo xoolee sa ami bi nga bëgg a retirer bu fekkee lii ko mën nga koo recherche ci barre de recherche bi fi ñu bind recherche des amis léegi boo ko recherché wala nga xool ko fii nii boo xoolee fii comme tey jii nga xool fii say ami voilà comme ki ñu bind Iba Dieng mi sa Iba Dieng mu ngi nii Iba Dieng mi su ma ko bëggee retirer sama maam dama ko accepté woon léegi dama ko bëgg a retirer nag parce que bëggatuma muy gis samay publication wala muy lii voilà léegi su ma ko bëggee retirer damay ñëw si ñetti flèches yi ñetti tomb yi su ma cliquer ñetti tomb yi voilà gisoo ñu ngi lay indil fii nii désabonné blocage lépp fi ngay bloqué fi ngay désabonné fi nga koy désabonné wala nga envoyé ko message mais nag man yooyu yëpp yitteelu ma laa bloqué laa bëgg léegi su ma ko bëggee bloqué gisoo am na foo xam ne mu ngi nekk ci suuf ñu ko def bind bu rouge boo gisoo ñu ci bind retirer Iba Dieng des amis boo defee nii par exemple boo cliquer rek cliquer nii rek voilà boo cliquer fii la lay indi pour nga confirmer ko pour boo confirmer après pour nga confirmer ko da ngay ñëw fii ñu bind confirmer ko voilà actuellement nii confirmer ko doonatul sa ami waaw doonatul sa ami mu ngi nii instant bi moom doonatul sa ami gisoo boo xoolee dootoo gis léegi tey jii su ma ko recherché woon nii bu bind Iba Dieng voilà mu ngi nii bind Iba Dieng gisoo mu ngi nii gisoo instant bi doon sama ami pour ma bëgg mu doon sama ami damay ñëw fi ñu bind ajouter voilà gisoo su ma ko ajouter rek actuellement day doonaan sama ami normal comme ni mu doone woon voilà waaw loolu lañ ni loon tey di leen fàttali nag ngeen abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi yéen ñi nga xam ne nag da ngeen bëgg di laaj ay question ci chaîne bi maam bu ngeen amee lu leen jaaxal maam bëgg ñu defal leen ci vidéo da ngeen koy def suuf commentaire yi buñ ko gisee rek dañ leen ci répondre voilà baax na merci.